waaw grand bi nuyu nañ waaw asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di siyaare di leen màggal di wax ne bon ça li muy wax lépp si moom la nekk waaw yàlla moo ñu boole daal wax dëgg yàlla sama mbër la te wax dëgg yàlla li ma gis si moom ba tax ma jàpp ko bon ku bëgg lu baax ku bëgg ku baax boo gisee si nit di nga ko jàpp waaw liggéey laa xam si moom ak jaamu yàlla nekk si li mu war a nekk respecté ay entraînement am wax dëgg yàlla macha allah li si des moom xam naa yéen a gis yéen a tegal seen bët moom mooy am na li muy liggéey nii maanaam muy bëre bi wax dëgg yàlla respecté na ko dina ko jox ak xam li ko war lépp mi ngi koy def te man loolu daal laa bëgg man daal loolu moo ma gën a neex si moom mi ngi bëre di daan et puis ku jox nit cër la ku jox am yow kilifa cër la daal waaw wax dëgg yàlla parce que bu ko neexan esa bi nii li ko yàlla may muy bëre yàlla di ko may muy def muy am ay ndam léegi yàlla mënu maa wax si moom daal wax dëgg yàlla vraiment yàlla na ko yàlla jàppale daal li mu bëgg si li fi mu bëgg àgg fépp yàlla na ko fa yàlla àggale waaw incha allah ba am naa kontaan mënu maa wax lu bëri quoi si moom vraiment ndax dafa baax billaay wallaay ku baax la fii mooy seen boutique Fall et Frères waaw bitigu Jabel Fall dëkk Touba comme ni ko mbër waxee bon bitigu mbër la tamit Sa Thiès bu Kër Malal moom fii mooy bitigam képp koo xam ne yaa ngi bëgg Sa Thiès di ko sopp xamal ne boutique bi sa boutique la quoi waaw maa ngi woo gars yëpp daal képp ku bëgg daal yu baax yi xam nga daal original daal yi ñëwal fii ci Jabel Fall Fall et Frères nga ñëw fii ni moom may solo moom li may sol yëpp fii laa koy jëlee yàlla xam na bëgg ci moom baax waaw noonu la seen boutique gi noonu ok merci grand aca jërëjëf te mën naa ne sax du ma jël damay ñëw rek mu ne ma jëlal sol tànnal lu la neex nga jël sol ni nit ku baax yàlla xam naa di jaay original daal yi billaahi nekkul publicité la ñuy def ci moom dafa baax rek tey Sa Thiès lépp lu muy sol rek tey mën naa ne gën a yàlla moom mii la te musuma fi ñëw mu ne ma lii dama la koy jaay dafa ma koy joxe gratuit mu ne ma solal yóbbu yàlla xam na kon amuñu fayam nañ koy ñaanal rek li mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla defal ci bari Seydina Mohamed di bég ci moom bu baax a baax a baax papa nuyu nañ ñu ngi lay fay ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ñaan seen liggéey yàlla ci yàlla gën a taxaw ba keneen bi salla di ñaanal sama doom bi nga xamante ne moom moo leen tax a déplacé yàlla gën ko jàppale yàlla gën ko suturaal parce que vraiment liggéey bi mu nekk di si nangu sonn lool xëy na nag yàlla mi nga xamante ne lu jot yomb fu ne daal ñu ngi ko ci jàppale pour mu yàlla dimbali ko mu gën a doon egg fi nga xamante ne fa la roi Adama fi ñu egg bu soob yàlla incha allah. loolu daal lañ koy ñaanal fi mu nekk nii. tey lan nga ñu mën a wax ci Sa Thiès. Sa Thiès kale bu ndaw la kale bu yaru la. te bëgg waajuram bëgg ay dëkkam. parce que man mi wax ak yéen nijaayam la vraiment def maa jóg cër lool. ba tax na bu jógee rek. lu mu jël man jaral na ma lu ne. waaw incha allah bu dee ci li muy entraînement bu dee ci li muy lekk. ak fu mu mënti nekk man dinaa ci def sama kéemtulaay kattan. xëy na néew naa ci doole nag waaye incha allahu rabbi lépp loo xam war na ci moom dinaa ci def li mu moom bu soobee yàlla. incha allah waaw. kontaan nañ bu baax. staff bi la bokk ci staff bi la quoi yaa ngi si ok président staff bi par rapport ak li nga xamante ni nii tey jii gis nañ ko muy mobilisation bu am solo bi nga xamante ni def ngeen ko feesal stade hippodrome Ndiaw Macor bu fees naka ngeen organiser organiser bu jaar yoon rek mobiliser rek parce que lépp liggéey la parce que mbër boo ko jëlee awas jàmbur mu jël contrat jàmbur ak mu métti di nga war organiser loo xamante ne lii promoteur bi dina ci mën a gis boppam mbër mi gis ci boppam yéen amateurs yi tamit kenn ku ne gis ci boppam parce que loolu moo koy doxal parce que mbër bu fekkete ne mën na bëre am na doole te amul mbooloo àndul ak ay mbokkam du tax mu dem ay mbokkam ñooy jóg mën ko amale ànd ak moom jàppale ko mën a am doole promoteur bu ko teggal nga xam ne nga mën ci gis sa bopp loolu moo tax mu mën a dem waaw ci loolu daal lañu nekk fi mu ne incha allah te promoteur bu ko mën teggal bu soobee yàlla jàpp naa ñun duñu rus parce que kenn bu njëkk mën na am xamuñu woon yoon bi waaye léegi gis nañu yoon bi waaw lépp lu ci war daal ñu ngi koy toog incha allah waaw. mbokk yi ba léegi ñu ngi fii seet si woon ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès bu Kër Malal xam ngeen ni nag fu ne dugg nañ ci waaye itam kenn koo xamante ni macha allah dafa nekk kenn ci moom mu nekk nii ñu bàyyi ko mu nuyu ak mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni ñu nuyu papa nuyu. waaw salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi leen di nuyu
di leen ziare di leen dalal fii ci Notto Gouye Diama man maa ngi tudd Saliou Ndiaye nekk délégué marché Notto Gouye Diama su ngeen ñëwee fii nag di ma laaj ci Sa Thiès dinaa ci sawar parce que sama frère la sama rakk la sama xarit la. tey ñu gis Sa Thiès bu jugee Notto jug mu jug Kër Malal jug mu jug commune bu Morolan jug ñëpp daal di jug lan moo waral organisation bi. waaw loolu li ko waral mooy nit moom loo am rek yaa ko may sa bopp parce que Sa Thiès Kër Malal la dëkk mais commune Notto Gouye Diama bépp la dëkk te xale la boo xamante ne si liñ naa xale bu loxoom setee mën a bokk ak ay mag amul pël amul wolof amul séréer ñëpp la amal jàmm ñëpp la jaxasool ku xewle mu bàyyi lu mu doon def lépp ñëw kon jàpp naa ni bu xewlee ñun dañoo war a bàyyi lépp lu ñuy def dem ndax nit amul lu dul bisam muy koo xamante ne si ku gëm li nga xamante ne si moom lay def depuis premier combat ba léegi yàlla dañoo booleeg moom muy suñu nit fépp fu muy dem lépp lu muy dugg dinañ ko yëg kon lépp lu mu nekk rek xanaa dañ koo mënut mais suñ ko mënoon dara lépp lu war ci moom ñun ñoo koy def ndax jaral nañu ko te ji nañu ko quoi waaw ñun liñ koy ñaanal rek suñ borom jàppale ko kartanal ko ba mu dégg roi des arènes parce que mérito na ko te yaakaar naa ne lancé bi mu nekk nii bu ko wàccul yàlla dina ko defal lépp lu mu bëgg ci làmb dina ko am. macha allah lépp lu ko bëgg làmb yàlla dina ko defal mu nekk kàddu goo xamante ni mu ngi jógee ci yow macha allah adversaire mu jël adversaire boo xamante ni ñëpp dañ ni jël dem moom mën ki nga xamante ni moo di Sa Thiès bu Kër Malal choix bi kan moo ko def yéen waa staff bi yéen a ko def wala kan moo def choix boobu. non choix bi moom sama xalaatu bopp man pour man mbër mi moo ko defal boppam. man loolu laa gëm parce que président staff baa ngi nii di sama doomu ndey Mbaye Dia man nee naa ko mosuma tiit ci combat Sa Thiès mais combat bi tiit naa ci même bi ma demee stade ma nekkee ci kaw tribune yi maa ngi dend ak sama benn xarit Malick ma ne ko Sa Thiès combat bi tiit naa ci te fi ma gën a amee confiance nag mooy ci open press bi gis naa ko mu wane fa loo xamante ne si ak gëm-gëm boo xamante ne si ak engagement boo xamante ne si man jàppoon naa ni jël dem su ko éliminé wul ci xeex mënu koo daan te yàlla def na biñ arbitre sifflé ku nekk gis na bëre bi ni mu demee ñu bari danoo yaakaaroon ni jël dem day ñëw taxañee ko mais newoon na ko lam ko waxoon ca open press ba waxoon ko ca signature ba loolu la confirmé newoon na ko suñ dajee buñ paree dootoo tuddati jël dem jël toog ngay tudd te confirmé na loolu. macha allah waaw am solo lan ngay wax mbokki promoteurs yi nga xamante ni waxtu yi teg tembe ñoom itam ñu ngi xool ki nga xamante ni moo di Sa Thiès ak yeneen promoteurs yoo xamante ni ñu ngi Dakar lan nga leen di wax yow itam. waaw li ma leen di wax rek mooy ñu jàppale ko parce que commune Notto Gouye Diama yaakaar naa ne ñaari champion lañ am yoo xamante ni si fu ne ñu ngi leen fay dégg muy Sa Thiès mi ak Tony bu Kër Mbir jàpp naa ne képp ku dëkk zone de Niayes dëkk commune Notto war nga leen a mën a jàppale surtout nag bonne volonté yi nga xamante ne si ñu ngi ci commune bi ak opérateur économique yi nga xamante ne si ñu ngi fi yàlla may leen sutura nañ geesu booy bi parce que Modou Lo mii tey nekk roi des arènes di doomu Taïba Ndiaye ay mbokkam ñoo ko jàppale parce que fii képp ku yàlla jàppale rek ay nit ñi dimbali la moo fi am mais buñ ko dimbalee lépp loo xamante ne si mbër dina ko indi fii jàpp nañ dina ko fi indi parce que Modou Lo bi ñu koy indi fii marché bi nekk tey biñ ko fiy jëkk di indi premier combat bi mu jëkk bëri fii 60 000 lañ ko fay tey jii bu demee ba ub làmb ji te yaakaar naa ne bu dee sut Sa Thiès ko sut Sa Thiès ko ëpp kon nag affaire bi gëm-gëm la na ko nit ñi jàppale ñaanal ko gunge ko bu soobee yàlla gëm nañ ni ñun dinañu indi roi des arènes fii. kàddu gu mujj gi lan lay doon. waaw xanaa di leen sant rek di sant staff bi ñëpp di ci jiital suñu doomu ndey bi nga xamante ne si mooy président staff bi di sant mbooleem koo xamante ne si rek yaa ngi safoo Sa Thiès parce que ñun jàpp na ni Sa Thiès bokkuñu ko kenn parce que ji nañu ko wan nañu loo xamante ne si ngor goo xamante ne si xanaa luñ mënul mais lépp luñ man dinañ ko si def ñu ngi leen di sant yéen it di leen gërëm parce que yéen tamit am ngeen rôle bu am importance boo xamante ne si yéen a ngi koy joué ci carrière mbër yi parce que yéen a leen di lancé pour ñi leen xamul woon xam leen te loolu vraiment dañ leen ci remercier di leen ñaanal seen site bi tamit fépp fu ñuy dégg site yi rek ñu dégg leen fu kawe seen jot yàlla mën na ko sañ na ko jërë ngeen jëf. tey lan nga mën a wax tey si Sa Thiès. ginnaaw bañ nuyoo sant yàlla julli ci Seydina Muhammad dañuy wax ni rek tabaarakallaahu li ñu gis suñu mbër muy Sa Thiès di suñu jarbaat di suñu xarit di suñu lépp neen jarbaat bu xaritoog ay nijaay mooy Sa Thiès
wax dëgg yàlla nit ku baax la nit ku tedd la nit ku yaatu la nit ku ay waajuram gërëm la ay waajuram ñaanal nañ ko tabaarakallaahu moo tax fi mu jëm incha allahu rabbi gisuma lu koy tere ak ginnaaw yàlla incha allah. tey lan ngeen ñu mën a wax tey par rapport ak Sa Thiès combat yi nga xamante ne nii moom lay jël ak promoteur yi nga xamante ne nii ci partout bi ñu bàyyi xel lan nga leen di wax tey Sa Thiès. man dama leen di wax daal ku ko jox combat doo ko rëccu. doo ko rëcc ci bër gi doo ko rëcc ci mbooloo te bu jegee commune bi yëpp topp ko dama naan Sa Thiès bu Sénégal laa koy wax daal waaw fii ba Tivaouane foo dem am na fay soppe am ñu ko bëgg kon nag promoteurs yi ci Aziz Ndiaye laa koy tàmbalee ba ci nekk ñi nekk nga xamante ni ñu ngi ci suuf nañ jàppale sama jarbaat bi nañ jàppale mbër ndax ku ko jàppale doo ko rëccu ci supporters yi doo ko rëccu tabaarakallaa ci bëre waaw tàggatu bu mujj gi lan lay doon ak lan ngay tàggatu. xanaa ñaanal ko rek fi mbër moom loo àgg mu àgg fa loolu lañ koy ñaanal mu yenu roi bi indi ko commune de Notto Gouye Diama kon nag yàlla na ko yàlla jàppale ci barke seen sama lamb te loo xamul ne ab jàngkat la moom mooy womat Sam Mbuub fépp fu mu jëm ñoom ñaar ñooy ànd yàlla xam na ko moo koy womat te gis nga mooy suñu jàngkat fii nii programme yi fi am yëpp fii ba Ndaxar Njaay moo koy jàng mais day sonn ci man su ma xesee ba am combat dootul am jàmm te moo na nekk exemple jot mayewu ko parce que tey xam nga ko ànd ak Sam Mbuub amatuñ jot ñoom mais yàlla su ma xesee ba am combat dafa mel ni day tàggoog sagam ci ñaan ci jël alalam lépp di ci def ñu ngi koy ñaanal daal moo xam fi mu bëgg ak yàlla na ko yàlla eggale te wéral baat bu baax a baax incha allah. macha jërëjëf macha allah mu ngi noonu. Tons nuyu nañu. maa ngi lay fay bu baax. waaw ginnaaw bi nga xamante ni nuyu nga mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan tey ñu ñëw seeti ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès bu Kër Malal ku ne xam na ni yéen nag yéen ay staff am yéen a nekk si ginnaawam tey naka ngeen ko waajale woon mu ñëw bëre ak ki nga xamante ni moom moo di jël dem bu taseet ba daan ko. waaw gannaaw bi mu sant yàlla jërëjëf yéen sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa Kër Malal yëpp mooy mag mooy ndaw di nuyu imam bi sa village yëpp di leen ziara di ziar notable yi xamante ni ñoo ci Kër Malal yëpp nuyu waa Thiès bu baax di nuyu waa Thiès ak staff bi xamante moom la àndal ci liggéey bi muy def nii ñu ko ci ñaanal yàlla c'est réussite yaakaar naa comme ni nga ko waxee ni nga ko doon waajalee noonu lañ ko waajalee ndax xam naa ne Sa Thiès moom wax dëgg yàlla naka la xale bu xamante ne neex naa jàppale neex naa waajal parce que moom dafa ànd ak yaru ànd ak tey te wax dëgg yàlla jox ku nekk respect jox na la respect jox na la cër bi mu la war a jox kon ku mel noonu ñaan kese suñ ko ñaanalee kese tallal yaayam loxo wala papam loxo rek wala tallal oustaz ak imam yi xamante nekk ci dëkk bi rek tallal leen loxo cër bi mu leen jox rek saa buñ ko dellee rek incha allah su mu dem rek day am ndam incha allah te yaakaar naa ni ñaan yooyu nag moo ko topp ba fu mu dem rek yàlla defal ko jàmm incha allah. kontaan nañ bu baax a baax moom itam macha allah am na solo macha allah tey lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñooñu seetaan ak wax ko aussi promoteurs yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci partout dans le monde di tudd tëgg ay làmb tey lan nga leen di wax. man daal li ma koy ñaan di ñaan fi mu koy njëkkee ci commune de Notto Gouye Diama amuñu benn mbër bu xamante ne mel na Sa Thiès bii nii kon nag nañ ko ñaanal ñun ñëpp jëm ci jàpp surtout maa ñun Haalpulaar yi nag nañ ko jàppale bu baax raw ak olof yëpp daan ñëpp ñoo bokk mbër bi parce que commune bi suñ commune la su daanoon tey Dakar dem wala dem feneen jël fa yenn raay yi dañuy wax ne mbër bu jóg commune Notto Gouye Diama kon nag mbër bi suñu mbër la kon ku ko mën a jàppale te yàlla tax bañ ci xool dara jàppale ko ndax wax dëgg yàlla moom dafa bëggu liggéeyal commune am bëgg liggéeyal dëkkam ku mel ne nag yaa fusul mënoon na tëdd comme yeneen gars di agressé wala def leen yooyu yëpp xoolu ko moom liggéey la gum kon nag nañ ko ñaanal jàppale ko di ñaan promoteur yi xamante ni mooy Thiès mooy Dakar mooy tout le monde ñi xamante ni daanaka ñu ngi yëngu ci suul lamb nañ ko jàppale ñu ngi leen tàllal loxo ñu jàppale ko ndax booy bi dem ci kanam ndax du ñuy def comme ni Sadio Mané def Bambali noonu la ñu bëgg booy bi def ko Kër Malal kon nag ñu ngi tàllal ñëpp loxo di ñaan ñëpp jàmm yéen ñi xamante ni ñëw nañ fii di jël comme affaire yii nii ñu ngi di ñaanal jàmm yàlla yóbbu leen fu kenn kowe lii incha allah te xam naa yàlla mën na yàlla def ci barke Seydina sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ziar ñëpp di kontaan ñëpp di nuyu carrément surtout ma zone Kër Malal di leen remercier ndax wax dëgg yàlla nii nekkee benn di góorgóorlu di jàppale xale bi wax dëgg yàlla ñu ngi leen remercier bu baax di leen ñaanal jàmm ñaan yàlla na leen yàlla jàppal jàmm ak jigéen ñi ñëpp ak màggat yi yëpp ñu ngi leen ñaanal jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah. ba léegi ayca mbokk yi mu ngi noonu ba léegi macha allah tey ñu dara ki nga xamante ni macha allah kenn la ci ki nga xamante ni moo di Sa Thiès bu Kër Malal macha allah ñu nuyu la yow itam macha allah gis ngeen combat bi ñu ngi si sonné aussi nga préparation combat bi naka ngeen ko waajee woon.
auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim laa hawla wa laa quwwata illaa billaah may sant yàlla bu baax si julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sama ñaari waajur may sant sama ñaari waajur bu baax a baax sant waa Kër Malang yëpp sant imam sant Seydou Village yéen sant bu baax di leen gërëm macha allah. macha allah ñu gis làmb ji nga xamante ne nii tey jii indi woon kon ko kii di Sa Thiès bu Kër Malang naka ngeen ko préparé la. waaw li ñu doon préparé yeneen combat yi boo xoolee li ñu doon préparé yeneen combat yi làmb ji boo xoolee làmb ji ñun dañuy dem boo xam ni ñu ngi préparé normal waaye nit ñi may nañu ay loo xam ni moral boo xam ni tey jii li ñu doon wax lu ne ci làmb ji booy bi warul jël dem du morom jël dem du moromam làmb bu doon loolu donc Modou Lo du jël Siteu bu doon loolu Balla Gaye du jël Boy Niang lamb du foofu lamb gëm sa bopp la te gëm nañ ñun booy bi buñ ko joxoon sax subu Modou Lo day bëre ak moom waxtuma kii nag de maa ngi ne gars yi sànq ba léegi muy laajte ñaari anniversaire nañ ko def ba ñett nañ ko def ñett ko si doole Modou Anta kii daan barke démb Dakar gars yi ñu wax rek waaye ñu bu doon man Modou Anta la man Modou Anta laa gën a soxla man Modou Anta buñ ko amoon laa wax foofu waa Thiès foofu la ñuy xam waaw ngeen jaar si rek ba pare doo nga jaay waaw gis nañ Ousmane ni ngi ñëw na soxor kele gis nañ ñëw na samp na waaw léegi ni daw na fàttali Balla Gaye waxoon na ko Boña neewoon na Boña duma sa morom jaara sam rak ba pare boo jaara sam rak ba pare léegi nga ñëw doog ñëw si man mais gis nañ poulain laay goo tey ñëw na samp na ndëndam soxor kele gis nañ ko mu samp ndëndam non soxor kel xam naa daa doyul ay jël rek soxor kel lu muy daan bërk dëm rek mu ñëwaat muy samp waat soxor kel mooy kan soxor kel kana man lay bëgg man la doon dikk kara du saadi saa bërk dëm la ko daan di defoon noonu day béy lam béyul lam ba pare muy samp waat ay ndin jaaxal doy na waar de ñun man damay tal ñun Modou Anta laa wax nañ may saas ñu bëre Modou Anta laa wax nañu may saas ñu bëre man Modou Anta laa soxla nañu may saas ñu bëre wax dëgg yàlla de maa ngi sant waa Kër Malang ñëpp oustaz yi ñëpp daa maa ngi leen di sant gërëm gis naa ñaan yi te wallaahi laa si ba léegi xamaguñ booy bi wallaahi gars yi di gis naa seen analyse yi yëpp gis naa leen booy bi jóguñ ko dara saas jóguñ ko dara waaye lépp la yàlla la asalaamaaleykum mbokki téléspectateur bu Merveille Thiès TV ñu leen di jaajëfal bu baax di am contentement saa su ne à travers Merveille Thiès TV yéen itam di ñu bàyyi xalaat tout le temps nee naa ne ak tout le temps nag dañ leen a toppal temps waaye itam tey nag ñu daal di seeti champion boo xamante ni dañ ko présenté ci wàllu kan lañ seeti xam ngeen ni jëmm ji gis ngeen ko kanam ngeen ko mooy ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès bu Kër Malang le 28 juin mu daal daan ki nga xamante ni moom moo di jël dem ci journée bi nga xamante ni sur le promoteur de la capitale du rail ñu ngi ko bàyyi ko mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi nga xamante ne ñooy seetaan Sa Thiès nuyu nañu. ñoo lay fay auzubillah bismillah ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di santaat suñu ñaari waajur bu baax di sant suñu Serigne Sidi Ahmed ñu Serigne Babacar Sy Mansour Khalifa di ñaanal xalifa bi yàlla na yàlla guddal fan yi loolu wéral cër yu baax a baax a baax di nuyu sama gara Abdourahmane Dia bu baax a baax di nuyu sama papa sama nijaay Baye Mbaye Dia aw ma fayam di ko ne victoire bi moom laa ko jox jagleel quoi di nuyu sama papa Abdourahmane Oustaz di nuyu Ahmad Dia di nuyu Abdou Khadir jàngkat bi di leen nuyu ñoom ñëpp di nuyu waa Coxor bi fi yëpp di nuyu délégué marché Noto bi yëpp di ko teg ci loxo Zal Pozo Zal Ndiaye délégué marché Noto di nuyu marché Noto bi yëpp bàyyiwuma kenn di leen nuyu baax di nuyu sa cameraman bu baax a baax. Sa Thiès bu ñu ñëwee ci côté li nga xamante ni moo di préparation combat naka nga préparé li nga xamante ni moom di combat bi. waaw sant yàlla rek waaw par wax dëgg yàlla métti woon na lool waaw parce que lamb ji moo toll woon noonu quoi waaw wute woon na ak yi ñu doon pare quoi di aw passage di nuyuwaale sama kos garga di ko sant bu baax a baax a baax a baax di sant 100% Noto bi yëpp ku ci mel ñoom Moussa Ndoye ñoom Boy Joola xam nga ñoom Tony Junior gars yi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax waaw ci fànn bu nekk na métti woon na lool parce que dañ doon def séance 3
dama doon jóg waaw dem géej fajar gi su ma ñëwee dem saal ngoon maa ma dem contact mais lépp daal yàlla fay nañu coon boobu noonu waaw wax santaat yàlla bu baax. macha allah mu nekk loo xamante ni la am solo 3 séances nga daan def ci jour bi waaye tam nga daal di daje ki nga xamante ni moom moo di jël dem ñëpp bàyyi ko fi nga daat koy jël lan moo waral choix boobu. waaw man li may wax rek parce que mbooloo mooy topp sama gennaaw te man àdduna yi topp sama gennaaw su ma demee bay sikki sàkk war naa mën a daal jël dem wala mënuma ko war naa mën a tekki sama ngemb ku dul jël dem sax yàlla xam dama gëm ne man maa ko mën te Thiès xamagu ma ne tout le temps dama leen di wax xamagu leen ma dinaa jeexal gaa yëpp ñu doog xam man may kan wóor na yàlla man bandi géew laa man dama gëmoon ne keroog bi may jël dem gisuma ci moom doole ji ma jaaxal gisuma ci moom bëre bu ma jaaxal loolu moo taxoon ma jël ko te gëm ne dama koy daan. ci côté accès de confiance bi nga xamante ni indaale ko si biir làmb ji bi nga ne tëll booy xool yaa fi jiitu xanaa ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di ñi nga waroon a bëreel moom moo di jël dem yaa ko jiitu tey ca làmb amaana yaa ko jiitu tey ca làmb ga ñu gis confiance bu ëpp ci Sa Thiès bu Kër Mala lan la woon ci mystique la woon wala ci lan la ko tegoon. non sa mystique sax yàlla xam na damay toog di wax gars yi man damay tëdd sax di bëre dama koy wax gars yi may leen damay tëdd sax di bëre damaa mën a bëree man dama gëm ne man jël dem gisuma fu muy jaar ba daan ma Thiès ñoo ma xamul rek ba pare dañu yomb favori gi nit dañuy ñëw nit daan ñaari yoon gis naa champion yu bëri ñuy wax Thiès ay champion lañ ñetti combat lañ am wala ñetti victoire lañ am Thiès ñu def leen ay champion yu mag ñu nag lamb yàlla xam ne ma gëm ne man gisuma daray jël dem lu may jaaxal ci bëree ak jour loolu bi ñu doon bëree ba guddi sax dama koy daan loolu laa gëmoon rek confiance boobu la mais du leneen yàlla xam na ko. du loolu du leneen dañuy ànd ak ko waa Russie daal di dem seetaan ki nga xamante ni nii moom moo di Sa Thiès tout Sa Thiès nga xamante ni nii indi na lu rëy macha allah ànd ak ay mbokkam ñu daal di dem seeti tout Sa Thiès daal di dellusiwaat léegi seen Merveille Thiès TV.
yi mu ngi noonu gis ngeen ni nga xamante ni moo di tuus bi nga xamante ne ni Sa Thiès bu Kër Mala def na ko fële ca hippodrome Diaw Macodou mu indaale confiance ëpp macha allah korog dama ni Sa Thiès dafa xabtal. waaw doo xam làmb ji moo laajoon loolu damaa gis gars yi rek ak làmb ji ni gars yi mobilisé xam nga musul am ci làmb yàlla xam na bi ma dalee bëre ba léegi keroog ni gars yi génne li dëkk yi génne musul am ku ci mel waa béréb béréb jaaw béréb sow béréb jaax niñ génne keroog damaa dem ba ci kanam yàlla xam na affaire moo dawloo sama yaram waa jël ak pël waa ségal ñëw ci biir ñetti dëkk yooyu ni ñu ñëwee yàlla xam moo dawloo sama yaram bi quoi billaay ma gëm ne tey ci côté mobilisation aussi gis nañ Sa Thiès li mu indi si stade bi ëpp na dayoo. laa yel siidi yàlla xam na li ma joxoon ticket yëpp laa jaay lépp damaa jaay ba damaa mujj di wutaat ay kaar fii yéen oto yi dañoo rawante yàlla xam na ko ma mujj di wutaat ay oto fii nii yàlla xam na ko mais lépp santaat yàlla rek di nuyu au passage fans club bu baax a baax di ko toog ci loxo xam nga grand Abuja ñoom Daoude ñoom Aroun Sow ñoom Ablaye Sow Ousmane Ndiaye Daoud gaa yëpp daal fans club bi yëpp ñoom Habib waaw di bég ci ñoom bu baax a baax di kontaan ci ñoom gis naa taxawaay bi bu baax a baax bu ñëwee ci combat bi dañoo gis tey yéen ñaar dugg ngeen ci biir géew bi mais booy xool yaa njëkk a pare. waaw mooy li ma la wax rek ñun dañoo gëmoon ne sans musique sans dara yooyu noonu dañoon aaral bis bi rek xam nga mënul ñàkk ci làmb. ñu bari nee na saay daa jëkk jël de gaa yi bari nee na non Sa Thiès dafa jëkk. demeewul noonu sax dama laa waxoon benn wax bu mu bàyyi wax may wax dama laa xam bu baax te xamoo ma. yàlla xam na ko dama ko xam bu baax te xamoo ma te du il faut jëkku sax damaa xam li muy bëree côté boobu kese la moo taxoon ñu am confiance boobu noonu pare lépp taxaw di waxaar yàlla xam na ko. mu ni nga ni ko boo jëlee da ngay toog maanaam fii ngay jaar dootoo jëlati Sa Thiès lan mooy problème bi yow da nga xam jël wala nu mu demee noonu. waaw dama kaa xam baax di nuyu au passage sama tanur majeur bi quoi Mayse borom kër Mousse maa ko nuyu ak gaayam yëpp waaw xam nga moo gën ne woy woowu xam nga boo jëlee doo dem da ngay jël toog Sa Thiès xam nga waaw di ko sant di ko kii bu baax a baax Mayse di ko bégee yàlla xam na ko nit ku baax la yàlla xam na ko Mayse sama tanur majeur nit ku ñàkk a kiñaal mais maa ngi koy sant bu baax a baax loolu kese ma gëm ne jël dem yàlla xam bu ñu doon bëre fii ba suba du dem yàlla xam du dem macha allah mu nekk lu am solo macha allah Sa Thiès ñu ñëw ci combat bi nga tëkkal ñu li nga bëree korok lan la. waaw combat bi mooy li ma wax rek tey dañu ma ne man damaa ñëwoon pour tey exemple jiyaat ak jël dem bëreeg moom jiyaat ak moom bëree xam nga ñu wuree ci bëree maa ngi moom jargandal affaire yooyu stade bi yëpp kontaan mais dama ñu xam nga gars yi jàpp ma lamb juñ soxla ak lamb ñu bëree woon bur yi ñëpp ne mënoo ko daan waroo ko woon jël xam nga loolu moo taxoon ñu ñëw bëri ak tekk ak teey gaa yi ñëw ma jëlal sa taa yaakamti wuñ dara fii ba suba lamb ji sa lamb la yaakamti wuñ dara moo tax ñu ñëw ne tekk di ko déwul yàlla xam te bi ma tàkkee man gëm naa mënoon naa ko def fa ñett kele bi ma tàkkee mënoon naa ko daan ñett kele mais damaa xool gis tànk bi log-logi sama tànk yi ma ne naa ko xatar bi loolu daal nga bëree macha allah arbitre soufflé ngeen nga def retrait de jambe daal di taxaw cadré taxaw di ko seetaan tout le temps ñii nee naan bi may reporté maa ngi naan Sa Thiès Sa Thiès ñu ngi naan Sa Thiès maa ngi naan Sa Thiès à tout le temps tànk bi da koo bàyyi ci kanam à tout le temps yaram bi rek lay yóbbu bu saa yu mibee yaram bi lay yóbbu lan moo waral loolu sa tànk bi da nga ko wóolu de trop wala booy ñoo ko tuddee Yamin Yamal billaay booy moom lañ ko tuddee léegi boo nee ma tànk góosi moom lañ tuddee tànk Yamin Yamal bi yàlla xam na ay lañ ma def sax maa ngi leen xaa ardo gulaar moom waaw maa ngi leen xaa ardo gulaar ngeen koy tuddee waaw comme man fan royal la Real Madrid nga loolu la demee tànk bi kenn du ko laal doo bàyyi Yamal bi mu daw rek des magiciens dañ def góosi ardo gulaar bi rek macha allah noonu la demee nag waaw tànk bu moom yàlla xam na ni bu ko laaloon top 5 la jëm tànk bi kenn du ko laal billaahi war na yàlla moo waral tout le temps dama koy jiital noonu dama kaa wóol te gëm naa ne mbër mu koy jël kaw la ñuy gis ci moom top 8 yàlla xam na ko macha allah ñu dégg nga wax kàddu goo xamante ni ba léegi kàddu googu mu ngi lay touché mu ngi lay touché moom touché na ma de trop nga ni waa Thiès xamagul ma wala ñu maa xam ma jeexal leen fan nga ko teg jël waaw mooy li ma wax rek xam nga waa Thiès exemple yi ñu xam mooy booy ñu bëri waxukaay yi ñoo leen jegee rek xam nga ñu génn ak buggur ñu affaire yooyu noonu ay coow ay lii man melu ma man buñ daje woon
nit wallaay mënoo ma jàppee mbër mais ci biir géew man bandi géew la damaa xam ni ñu daanee du mystique du dara gars yi ñu bëri nag dañuy jàpp ne mystique la ñuy daane mais du dara man damaa xam ni ñuy daane ci biir géew damaa mën a daan yàlla xam na dañ may jàngal lu ne mais daan moom dama kaa mën ci biir géew damaa xam ni ñuy daane mbër yàlla xam na loolu kese la mais du leneen mais lépp sant yàlla daal di nuyuwaat encore au passage suñ kos garga amuñu fayam billaay daanaka moo ci liggéey lu bëri da doon bàyyi yëtam jël otom taal ko dem ak ñun géej yàlla xam ne di liggéeyal ak ñun bu ne mais lim ñu doon dajloo yëpp waaw yàlla def nañ suturaal nañu feeñ na ci làmb yàlla defal ñu ndam ñu santaat yàlla bu baax a baax macha allah ay ca mbokk yi mu ngi noonu ni ñuy def rek moom moo di ànd ak waa Rési daal dem xooli combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante ki nga xamante ni moo di Sa Thiès bu Kër Malal ak Jël Dem ñu seetaani combat bi mbokk yi daal di jël si waat léegi Fam Ndiabo Koddu Jël Dem bu taseet ak ki nga xamante ni nii mooy Sa Thiès bu Kër Malal ñoom ñaar ñi ngi taxaw dégloonte macha allah arbitre génn na seen diggante waaw moom Jël dal ma ngay jot ngay kabar ma ngay wax lan lay wax moom laa xamul nag ndeysaan waaye ma ngay yëkkati ñaari loxo ya ndeysaan Sa Thiès déglu na ko wax na li mu wax ba noppi ndeysaan ñoom ñaar waaye ki nga xamante nee na Sa Thiès Jël Dem dañu ko damay Jël Dem mu ni ma bu jëlee day toog li ci kanam xam dara comme arbitre sifflé na waaw sangoor ko Sa Thiès laloon ndeysaan Jël Dem takk na ci ndigg la nuy mbokk téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel saa su nekk nag à travers tout le monde moo di li ma jaaxal sangoor Sa Thiès ga Jël Dem jël na ko daa ilaha jël na ko sangoor Sa Thiès ga jël na ko attention jël na ko takk ci am naa yaakaar bu ñu jàppantee mu jeex lii est-ce que du benn song am naa yaakaar Jël Dem nee na ko ñëwal attention Sa Thiès reculé waat na Sa Thiès reculé la Jël Dem mii ma gis waay ma ngay wax ba tey de ngay wax ba léegi lan lay wax la muy wax bàyyeeku ko de mu ngay wax daal ay kaddu kenn xamul lu muy wax Sa Thiès dañ koy déglu rek ay jat la ana dara bal la raay na ci kanam ga ndeysaan wure wa jeex na attention wure waa ngay dem wure waa ngay dem Jël Dem jëm na koo tooñ léegi wàcc nañ ñoom ñaar waaye Sa Thiès mii ma gis tànkam bii jege na Jël Dem lool bii doy na waar ñi mel na ko trop tànkam bii jël na Jël Dem te Jël Dem day jël di dem waaw doy na waar daal ba du ko jël mu dem nee na waaye Sa Thiès mii tamit waaw nee na ko soo ñëwee waaw duñ fekk lu xeele attention Sa Thiès Jël Dem Sa Thiès suñu bàyyi tànk bi ba wóor na moo ma jaaxal Sa Thiès suñu bàyyi tànk bi wóor na ba fam ko teg yàgg na fi mu ko teg jege ba léegi déplacé wul tànk gauche bi da koo tee rek bu saa waay xàccee yaram bi lay yokk si ginnaaw attention jël na ko Jël Dem takk na ko Sa Thiès jël na daan na Jël Dem la ilaha illallah Sa Thiès daan na Jël Dem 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 la ilaha illallah Sa Thiès daan na Jël Dem la ilaha illallah Sa Thiès daan na Jël Dem del ma ayca mu ngi noonu gis ngeen lamb ji nga xamante ni moom moo amoon foofu du Sa Thiès daal koy bëre Sa Thiès daal koy bëre mu bëre bu rëy nga daan ko gis nga ni nga xamante ni nii moom nga ko daaneel tey Jël Dem jël nañ Sa Thiès jël naa la nga ni ma say potentiel adversaire ñan Sa Thiès suñu toll Sa Thiès fan la jëm est-ce que day génn Dakaaru day dem Dakaaru wala ba léegi mu kuñ ko jox mu daal di jël. Thiès ñaari adversaire dong laa fa dese. gars yi nee na des nga fa adversaire de. yàlla xam na ñaar dong laa fa dese billaahi. dégg naa gars yi naan sa da ngay wiiri waaye yaa kele door day leer. loolu du combat yàlla xam ne du ko maaxu mën kooku mënul bëree amul bëree. billaahi amul bëree. maa ngi dégg côté boobu gars yi naan kele door non saa yi de wiiri mais xam na ni moo kele door mooy combat. yàlla xam na ne du combat billaahi su ma jëlee daanu. su ma jëlee daanu de. bu ñu xoolee kele door dafa Jël Dem la soxla woon. Jël Dem di wiiri ba dal si yow. moom moo doon wiiri moom moo doon wiiri dañ leen invité. Pape Mbengue da leen invité ñoom ñaar. ma ne ko démb à part Pape Mbengue invité ma ne ko plateau bi ngeen mujjee woon def démb. waaw foofu sama place lañ fa woon. parce que ñaar ñooñu ñëpp sama adversaire lañ. Jël Dem nangoo taxaw jël avance bi. ma defaral ko. te moom da doon daw Jël Dem. kon du maag moom. moom de pare na fi mu toll nii xaw ma nag. yàlla xam ne du maag moom billaahi wóor na yàlla.
bëgguma woon wax ci ay waxam sax parce que dafa dugg ci biir groupe bi mu ne nawloowuma ci làmb moom moo ko wax groupe ak lu làmb réseau Thiès mu ne nawloowuma bëggul bëri ak man waaw wax jooju nag mooy dox ba tey man li ma wax rek man ku bañ a bëri ak man tey suba di nga bëgg bëri ak man incha allah làmb coow la macha allah te partout dans le monde ñëpp a ngi koy waxtaanee ñu bare man damay toog rek dégg gars yi di wax si suuf naan combat bi wallaay du làmb bare ñu ngi làmb wallaay du làmb aussi nga seetee ci ku ci mel ni Laye Gothé loolu mooy combat bi Laye Gothé na ñëw may ma sage moo Pambay ñoom laa desee Thiès yàlla xam na ko Pambay bu Ersala ak Laye Gothé ñoom laa desee Thiès Pambay bu Ersala may ma sage maa yooyu ñu bëree Laye Gothé may ma sage maa yooyu ñu bëree comme mu ngi toog mënul fekke ba am combat kay moom Laye Gothé waaw nee na mënul fekke ba am combat ñu ngi koy wër loo man mën naa jaay sama ticket jaayale ko ay ticket ku ko tëgg ma fay la yàlla xam na ko billaay pare naa bëreeg moom Sathies dafa mel ni gars yi daa am fu ko dugal wóor na yàlla maa leen man billaahi yàlla xam na ma pël bi ñuul kukk bi ngay waxal de borom bañ nangu daal doy na waar de borom bañ nangu daal pour bëre rek Laye Gothé buñ ma joxoon avance buñ ma ci joxoon 1000 francs combat bi taxaw na 1000 francs kese yàlla xam na ko 1000 francs buñ ma ci joxoon avance bi combat bi taxaw na gars yi est-ce que dugal leen si butéel ba pare doog leen di laaj tamit du butéel sax dama leen xam bu baax te xamuñu ma gars yi nee na Sathies mbiru dëkk la neen ko éviter bu loolu ñoom fi ñu teg làmb bi du foofu de dama leen xam bu baax wër na yàlla dama leen xam bu baax te xamuñu ma loolu kese la macha allah yàlla xam na ko dama leen xam bu baax a baax te gars yi balaa ñu may xam Pambay moom laaju ma dara parce que man maa bëgg a bëre ak moom waaw wër na yàlla laaju ma dara ku teg sama combat maak Pambay téye la avance bi nga téye lépp ba ma bëree ba pare nga doog maa fay wër na yàlla doy na waar daal fi mu toll nii daal adversaire yooyu nga am biir Thiès noonu la am ci biir Thiès macha allah mu nekk lu am solo nga bëre ci macha allah jël trophée des jeunes promoteurs yi nga xamante ne ni tey jii ñoo nekk à travers Thiès nga jël seen trophée daal koy indi macha allah indi ko sa waa gox tey ñi nga xamante ne tey jàpp nañ ci lamb ji boobu ba léegi xam nga ñan la Sathies indi tey noonu tey xam nga indi mobilisation bu mel noonu tey ci journée bi. waaw santaat yàlla bu baax a baax mooy li ma wax rek waa Kër Mal aw ma seen fay fans club bi aw ma seen fay maa leen sant bu baax a baax waaw di sant gara Abuja waaw maa ngi koy sant bu baax Abou Aminat jàpp na ci combat bu baax a baax suñ gara Abdoulaye Sow borom Espagne ñoo ngi koy sant bu baax a baax gis nañ li def ci combat yëpp gars yi wax nañu lépp di sant délégué Mars Noto Zal Ndiaye ñoo ngi koy sant bu baax a baax di sant sama nijaay sama papa Baye Mbaye Dia damaa jël combat bi ma jëlee combat bi yàlla xam na moom bi ma jëlee combat bi reer la kii ndekki la ma jëlloo chaque jour mu may fayal chaque jour yàpp lay ndekkee te moo doon fay loolu yàlla xam na dañ koy sant bu baax di koy ñaanal jàmm gudd fan loolu ànd ak wér mu dem ba ziyaar yonent bi ñu koy teeru sama papa sama nijaay Baye Mbaye Dia di sant sama garab bi ma toogal ni aw ma fayam Abdourahmane Dia kii mooy sama lépp mooy samay tànk mooy samay bët mooy sama lépp daal lamb ji yëpp moom moo def lépp yàlla xam na alalam la jël financé ci xaalis bu bëri xaalis bi ak tal kon dañ koy sant bu baax a baax di ko gërëm di xam moo xam yéene bi mu am ci man yal na ko yàlla eggale ci barke Seydina Mohamed di nuyu ñi mu bokkal place bi yëpp sama papa sama lépp gara Abdourahmane Dia oustaz maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu suñ papa lépp Amadou ñu gën koo xam ci Amadou ñoom Assane gars yi fi nekk yëpp bàyyi ñu kenn ñoom Coro ni ñu am yéene ci man billaay ñoom ami mbeng di leen sant bu baax a di nuyu sama Messi Ndiaye amuñu fayam dafa jël xaalis bari def ci man amuñu fayam xam nga di sant encore ku ci mel ne El Hadj borom Arabie Saoudi ñoo ngi koy sant bu baax Aziz Mbodj ñoo lay sant bu baax a baax gis nañ li nga jàpp ci combat bi ñoo ngi lay sant bu baax a baax di sant encore waa Ségal ñoo ngi lay sant bu baax a baax gannaaw loolu di sant maire monsieur le maire Maguette Mbaye jàpp na ci combat bi ci côté bu nekk monsieur le maire ñoo ngi lay ñaanal baax yéen wi ngeen yàlla na ko yàlla oyofal bu baax a baax gis nañ li ngay commencé Kër Maal yàlla na ko yàlla eggale ak jàmm monsieur le maire amuñu fay di nuyu encore Babacar Ndiaye ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax amuñu fayam Babacar Ndiaye jàpp na ci combat bi ci côté bu ne su ma amee combat mooy jël alalam jël lépp mu ne ma laaju ma la dara loo soxla waxal nga pare combat bi ni mu waree may nañu oto yu bëri jàpp ci billet di sant Amadou Ndiaye bu baax a baax Amadou Ndiaye mi njëttim ko moƴƴi pour le gonɗo dimo Amadou Ndiaye Allah andi
jéggi ak combat ku moƴ Amadou Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax jàpp na ci combat bi côté bu ne moom lañ tuddee woon open press bi mu wëlbatiwaat may ñu xaalis bëri wëlbatiwaat jëndaat billet yu bëri ñu dem daan ñëwaat mu mayaat ñu xaalis bëri Amadou Ndiaye ñoo ngi lay ñaan yaa xam li nga bëgg yàlla na ko yàlla eggale ak jàmm di sant encore góor a jenn ñoo ngi koy sant bu baax a baax jàpp na ci combat bi di sant ñëpp di sant alpulaar kar mbimami rek minen ma jet ko moƴƴi combat o min jiino dardi ɗon min jiino jaggiri on ono fuɗɗa tout mbino mongo te neɗɗo ala ko wona bandum ala ko wona bandum inchallahu rabbi ɗum ko yeeso ɗum abbi so on kam jaggiri ni roi des arts mam ɗum addu inchallah ruddu ñaaye par ce que mi onon dongo darantomi kaaɗon jeeymi ɓemgal am pulaar ngal feetagal accu keeci par ce que ɗum wona ƴiƴanam heɗum dogata ɓandam pulaago alin ani tomi jaɓta mukko mi haɓi e gooto minen wadde yaafus hay sumi ñakkanno watta heen yaafus alin andi eyyi kono mi yettat Allah ko moƴƴi min mo yetta ko moƴƴe moƴƴi di sant waa béréb bu baax a baax waa béréb gépp bàyyiwuma kenn di leen sant baax gis naa ni nga taxaw ci combat bi waa jël ak pël jël ak wolof waa jël ak pël maa ngi sant bu baax di sant ñëpp bàyyiwuma kenn di sant waa Ségal bu baax a baax a baax gis naa ni ngeen taxawoo ci combat bi waa Ségal maa ngi sant bu baax di sant waa Noto bàyyiwuma kenn waa kër Modou May waa Saaw waa kër Bàcc kër Dëmbalin di leen sant bu baax a baax waa Ciise di sant waa kër Ndongo waa Bal Sand waa kër Gal Amnat bu baax a baax di sant encore waa Wuta waa Njawriñ di sant waa Cëpp waa kër Seyni maa ngi sant bu baax waa kër Gal Amnat kër Seyni di sant waa kër Umar bu baax a baax di ko teg ci loxo Ablaye Ba gis nañ taxawaay bu baax a baax di sant waa Tula bu baax a baax di sant ñoom Tony Junior Tony mu mag amuñu seen fay xam nga ñoom Pimpi ñoom Boy Joola bàyyi ñu kenn ñoom Zarko ñoom Joos gis nañ seen taxawaay bu baax a baax caatu tempa encore di koy ñaanal victoire bi yàlla na koy jig di sant waa Noto bu baax a baax mais victoire bi moom may naa ko sama gara sama pap sama nijaay sama lépp Baye Mbaye Dia victoire moom laa ko may moom laa doon bëri waale parce que dafa def lu jafe yàlla dafa jël alal yu bëri def ci man ba pare mu ne ma saa boo demee bëree ji ba ñëwee saa boo demee entraînement ba ñëw kaay ndekkee fii yàlla xam na chaque jour débuté la ma jëlal may ndekkee foofu tout le temps sama kii mag sama papa la sama mag la sama grand sama lépp la sama xarit la dama koy ñaanal yàlla moo xam li mu bëgg yàlla na ko yàlla eggale ak jàmm parce que dafa ma taxawoo ci côté bu nekk billaay wallaay taalaay dafa ma taxawoo ci côté bu ne dëgg na lu ne day jël alalam di def ci man kon dama koy ñaanal yàlla moo xam li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal di santaat suñ manager Père Pambay manager le king maa ngi koy sant bu baax a baax waaw dégg na lu ne moom it gars yi dëkkaloo nañ ko fu ne mais teewul mu jàpp rek mais teewul yàlla feeñal lépp jantal Mara Messi ñoo lay sant bu baax a baax Messi gis nañ ni nga sonne ci combat bi ñu nag yow alal boolewuñu yàlla moo ñu boole ñu bokk sëñ Babacar ñu ngi lay ñaanal yéene bi nga am ci ñun yàlla na ko yàlla eggalee te ñun yéene bi ñu am ci yow yàlla xam na ñun xam nañu yàlla na ko yàlla eggalee ak jàmm di sant Cheikh Tidiane Ka borom Kaolack Cheikh Tidiane Ka borom Kaolack neɗɗo ko bandu mi jiino nder combat e fof mi ngala jubdima yàlla yoɓma Cheikh Tidiane amuñu sa fay yàlla na la yàlla fay Cheikh Tidiane Ka victoire bi sa victoire la kontaan nañ ci yow bu baax a baax di sant imam borom Kamma Ngekok di ko sant bu baax a baax di sant ñëpp daal di gërëm ñëpp bàyyiwuñ kenn di sant Ibrahima Mboro borom Daaru Kudus Ibrahima ñoo lay sant bu baax a baax Ibrahima Mara gis nañ li nga taxaw ci combat bi waaw féete nga ñu côté bu ne te li ñu waxoon gis nañ ko ñoo lay sant bu baax a baax amuñu sa fay Aziz Mbodj maa ngi koy santaat bu baax Aziz Mbodj gis nañ taxawee bu baax a baax di sant Samba Dia ñoo lay sant bu baax gis nañ ñoom Tidiane ñoo lay sant bu baax taxaw nga ci combat bi côté bu nekk waaw Tidiane borom Jolof borom marché Noto borom kër Abdou Ndoye borom Dia ñoo lay sant bu baax a baax gis nañ ñu taxawee ci combat bi di sant ñëpp di sant oustaz yi nekk Kër Maal yëpp di sant waa Daara Cheikh Amadou Tidiane Tall bu baax a baax amuñu seen fay gis nañ ñaani bu baax di sant waa Kër Malal bu baax waa Daara Abdoul Aziz ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm yéen it xam nga di kontaan ci yéen li ngeen def ne dafa rafet yàlla xam na di leen bëgge bu baax a baax xel à travers Merveille Thiès TV lii la leen jëlaloon fi nga xamante ni nii moom moo di Noto. Dafa kawo